amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Pak Macky Sall ñoo ñëw fi ñu leen di sonkorisé waaw Macky di leen sonkorisé gaa yi noonu gisoo ko noonu waaw Macky Sall ñëw fi gaa yi di leen sonkorisé gisoo noonu gaa yi sonkorisé gaa yaa ngi ci PC gaa yaa ngi noonu gaa yi sonkorisé gaa yi sonkorisé gaa yi gaa yi sonkorisé gaa yi mi di sonkorisé waa Macky Sall yi gaa yi ngi noonu di sonkorisé gaa yi ngi noonu di sonkorisé gaa yi gis nga ko noonu waa Macky Sall yi ñu ngi fii jaar ci Macky gaa yi di leen sonkorisé gis nga ko noonu gaa yi ngi nii gis nga gaa yi ngi nele ci kanam gaa yi ngi nele ama topp leen gaa yi dañ fay jaar gaa yi di leen sonkorisé naan leen Sonko moo fi nekk Sonko moo fi nekk gaa yi leen sonkorisé instant bi ni nga taxaw gis nga gaa yi nii gaa yi nii instant bi loolu li gàcce la nag gaa yaa ngi doon Sidina Ousmane Sonko mu sell mi ma ne da ngay wàcc wax ko Sidina Ousmane Sell mu Sonko mi moo ko yor ñun duñ ragal man du ma ragal.